tax ñu bay arrêté ni ko yegal ni dafa am yenn borom chaîne de télé yo xamantane dañuy jënd ay programme jamm diko tekte diñu fay borom seen droit d'auteur lolo tax seen abonnement yi yomb mu yekk ko and ak ñun ci xex bi parce que xamna ne lolou du deug du yoon waye man nak dama gëm ben affaire gis nga ñun ñëpp suñu bolo muy man muy yow ñuy bay xel ci programme abonnement yi ñuy jënd djublang yoy non dotuñu amati ben client su boba nak lepp delu wat ñu mënon jamm am digëntaan lepp nekkat waaw boba sax lay daqati.